jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i info ñi nga xam ne dañ leen a sosal tëj leen ak ñi nga xam ne dañ leen a rey ak ñi nga xam ne dañoo disparaître justice pour Fulbert Sambou justice pour François Mancabou justice pour Didier Badji justice à nos martyrs, justice pour plus de 80 à 100 morts et des centaines de blessés, les dérives autoritaires, les crimes financiers, fonciers, les crimes de sang. Donc, loolu yëpp ñu ngi réclamer que justice soit faite. Donc, yàq-yàq yu ñu fi def bari na yu ñu fi bàyyi yu fi gouvernement bi bàyyi bari na trop ci côté crime de sang, ci côté crime financier, ci côté crime foncier. Donc maanaam comme cyclone ñu yàq bari na trop donc voilà loolu lépp li ñuy réclamer la et que les élections libres, transparentes, indépendantes, démocratiques soient faites. Voilà. Pour l'instant ñu ngi libéré détenus yi ñu ngi libéré ndànk comme di leen ko xamal rek comme ñi nga xam ni gis naa ñu bari ñu ma yónnee ay liste ñu wax Mollah ñii génnaguñ incha allah bu soobee yàlla ñëpp dinañ génn bu soobee yàlla. dañoo yeggagul seen tour mais bu ñu yeggee seen tour incha allah di ngeen gis dinañ génn incha allah gars yi ñu ngi génn ndànk mais ñëpp nañ génn bu leen yàkkamti que ça soit nga nekk Thiès wala nga nekk Kaolack wala nga nekk Tamba wala nga nekk Ziguinchor mais incha allah daal jàpp leen ni. ñii ni ñu génnee ñeneen ñi nga xam ne ñi nga fa seen tour lu ma yeggseegul mais bu ñu yeggsee seen tour dinañ génn incha allah donc bu leen yàkkamte dara fàttewuñ kenn gars yi fàttewuñ kenn daal fàttewuñ kenn donc ay liste la et puis ay liste yoo xam ni ku mel ni Mamadou Seck moo ko yor mooy deuxième cabinet wala Maham Diallo ñooñu presque 1500 xam nga 1500 kenn depuis 2 jours lañ commencé génne. Donc 1500 nit mënu ko génne plus de 1500 nit mënu ko génne ci ñaari fan plus de 1500 détenus politiques dañu bari woon trop Sénégal ñëpp ñi ngoon ci kaso bi plus de 1500 détenus politiques kenn mënu leen génne ci ñaari fan te ñu ngi leen commencé génne jeudi vendredi donc lundi incha allah dina accélérer mardi mercredi donc ñu bari dañ génn bu soobee yàlla bu dee ñoom def nañ li ñu digle rek ñoom ñëpp dinañ génn soobee yàlla donc voilà liste la rek buy dem ndànk plus de 1500 détenus politiques donc commencé nañ leen génne mais c'est bon dinañ gën a génn de toute façon le combat continue. Mamadou Seck moom vraiment lu mu tëj ci doomu aadama kenn xamul lu mu day mooy deuxième cabinet. Premier cabinet Maham Diallo doyen des juges ñaar ñooñu lu ñu tëj ci doomu aadama kenn mënu ko natt kenn mënul imaginer nan la doomu aadama mën a defee lu mel nii ku jaar nga mandat dépôt yónni gars yi dañoo feesoon ci loxo ñi nga xam ne ñooy garde pénitentiaire ba comprendre nuñ des milliers de personnes des milliers comme ça yu ñëw ay xale ay ñu am 16 ans ñu am 17 ans moyenne d'âge yëpp ñu ngi fa 18 ans 20 ans lépp chambre yi fees del ñoom ñu toog seen bureau te boo demee seen bureau yi ngay xam ne ñii yëguñu sax lu xew ñii di dóor nii di mandat dépôt kenn ci ñoom musul tëdd une journée ci prison bi te ay defkat yu mag lañ nag yu ci bari defkat yu mag sax mais duñ jaar ci prison bi xamuñ lijjantiwuñ ko donc boo leen fekkee ay bureau yi neex lañu yor bureau yu am ay fauteuil bureau yu am chaise yu nooy yi nga xam da ngay tourner nu mu la neexee climatisé tout nice donc ñoom boo ñëwee ak li nga daj ci police ba ak li nga daj ci grille yi ak li nga daj ci kii bi aussi tribunal bi boo ñëwee aussi boo nekkee ci cave bi li nga daj boo ñëwee ñoom s'en fout ñoom da nga leen fekk ñu sol seen surtout ay grand boubou sol ay grand boubou yu rafet yuñ daamine tëddee seen jabar yi ñëw toog wala seen gel yi wala seen caga yi buñ ñëwee toog seen bureau ubbi dajeeg feuilles yi nag mi ngi fexe dell feuilles yi ay doomu jàmbur yëpp yuñ tëj da nga gis seen table yi feuilles kese la lépp dossier jàmbur yi la dañuy xëcc ñëw kii am nu ñu war a ñëw signé ñooñu signé da nga gis ni mu mel non mais c'est mal organisé
tribunal bi fees dal ci kaw bureau yi cabinet yi gars yi di dugg di génn des fois ay signé des fois vraiment c'est incroyable te amuñ ci réew nag réew Mamadou Seck mi kenn gënu ko réew Maham Diallo ne ko dannuma sori ay nit yu réew da ngay ñëw rek ñu dóor la mandat dépôt fekk ñoom seen bureau sedd na guy toog njaax xam nga lekk ba suur ñu toppatoo leen ñu ñëw toog rek jàpp doomu jàmbur yi du ñu sax liir tag mandat dépôt tag gars yi ñëw gars yi ñëw jël si la garde pénitentiaire yi dugal la ci oto bi pum yóbbu la Rebeuss ñu ñëwee ñu choisir la benn néeg bu tàng chambre 11 chambre 10 chambre 42 faraj dugal la fa ñu paquetage la wala nga taxaw nii ci miir yi doy na waar yéeme na loolu c'est incroyable parce que man gis naa yàgg naa dem ci dans le cadre du rap ak liggéey ak magistrat yi liggéey ak procureur yeeg yooyu dem naa fa gis naa ni ñuy def man sax dama tiit mos naa toog ak benn juge benn ab maire ñëw koo xam ne mun na ko sax jur fekk ndakate dafa war a ñëw da ko tëjoon après mu libéré ko mu war a ñëw di signer quoi maire bi ñëw fekk man maa ngi toog di waxtaan ak juge bi sax mais maire dafa ñëw rek ubbi bunt ba fa fëgg faalewu ko mu ubbi bunt bi rek mu yuuxu ko waaye lu ay def ni yow yow kan moo la wax nga fëgg di ko yuuxu man ma tourné xool maire bi ma ne waa mais booy bu ndaw ma ne booy réew nañ quoi booy bi ban pouvoir la am bay yuuxu maire bi nii après mu laa ko laaj mais ma ne ko kii lu tax muy kii nii lu muy ñëw fii def mu ne ma noo dafa signé quoi amuñu duñu nit dañuy ñëw di ubbi bunt bi nii comme ça yooyu di yuuxu léegi ñii àdduna jaay na leen quoi fu ne ni yàlla lañ jàppee seen bopp fu nekk ni moom pour moom ni nu mu taxawee ni yàlla la fait seul Dieu est juge ku dul yàlla doo juge da ngay juum di def di n'importe quoi loolu yëpp parce que nit nga doo juge mais da ngay xool nga yërëm leen daal mais nag Mamadou Seck on t'a à l'œil yow mënoo rëcc wallahi lazim le peuple dina fayu de jàppal ni les centaines de personnes yu nga tëj ñii dugal leen ci kaso yi ci ay caaxaan yow sa dund fii ak 2024 jëm kaw dina metti trop sax xanaa nga démissionné daw génn réew mi mais yow ni nga doroxalee doomu aadama yi boo yaakaaree ni dinañ la bàyyi noonu après 2024 nga toogaatee noonu di def lu la neex non dina sénégalais ñoo koy réglé ñoom incha allah ñoom Maham Diallo yéen sénégalais dinañ leen réglé bu soobee yàlla continuer leen rek di def seen sale boulot donc ñoom ñoo yor dossier yooyu ñoom ñooy def liste yi ñoom ministre de la justice wax na leen pour ñu libérer gars yi donc ñoom ñooy def liste yi ñoom ñoo koy yónnee ñi nga xam ni ñoom ñooy garde pénitentiaire yi ñoom it ñu jël ko di ko jaaleele personne par personne donc du ñu jaawale détenu politique ak keneen ki nga xam daa sàcc fële mango wala sàcc fële orange nangam wala sàcc fële wala triande fële ay millions jàmbur donc mënuñu jaawale détenu yi donc jàppale ni ñooñu yor nañ dossier yi Maham Diallo ak ki nga xam Mamadou Seck yor nañ dossier prisonnier politique ñëpp yor nañ ko donc voilà affaire bi kay ba ci commissariat commissaire yi fàttewuñ Baara Sangaré lu ñaaw def na ko ci fàttewuñ ki nga xam ni moom mooy Bokar Yàgg fàttewuñ ki nga xam ni mooy Moussa Fall fàttewuñ ki nga xam ni mooy Bassirou Gueye fàttewuñ ki nga xam ni mooy Antoine Ñàkk Jom fàttewuñ ki nga xam ni mooy Ismaïla Madior Fall tous ces gens là vont subir la représaille du peuple sénégalais vont subir le représailles du peuple sénégalais incha allah je vous le dis meng ñoom ñëpp incha allah bu soobee yàlla sénégalais yi dinañ am ak ñoom lu ñuy lijjanteeg ñoom des comptes à rendre bu soobee yàlla dinañ subir ay représailles man maa leen ko wax bu soobee yàlla xanaa ñu daw génn réew mi ak ñëpp ñi nga xam ne Moussa Fall toroxal na leen ñu dem Amérique ñii daw ñii gàddaay ñii ñëpp il faut revenir et ces gens là dañuy fayu par force commissaire Mao Diouf ñooñu ñëpp laa la wax gars yi nit ñi ñi ngi ñëw de bés bu lii day changé incha allah dans moins de 3 mois tous ces gens là vont revenir ces militaires là ces gendarmes yi nga xam ni da ngeen leen oppressé woon tëj leen toroxal leen ñooñu ñëpp ils vont revenir avec le peuple sénégalais bi ngeen toroxal ñooñu ñëpp yow dama ne vendetta bi di ngeen ci jot di ngeen jot lu mburu dajul ci fuur danañ fayu de
ñoom Abdou Karim Diop ak ñoom Hamadi Diouf ak dëkk bi dina tàng ca Ndeela Faal ak non dëkk bi dina tàng jër Macky day dem bàyyi leen nag ak ñun Macky moom pare na donc fii ak semaine prochaine Macky dina jàpp date pour élection présidentielle yi di wax gars yi dem leen jëli seen carte électeur yi ay élection day am dem leen jëli seen carte électeur yi ay élection day am ñi jot te jëli seen carte électeur nañ daw dem jëli jikko nañ profito daw dem jëli jikko incha allah semaine prochaine Macky Sall dana joxe date bi boo xam ni moom nee naa leen après le 2 dootul doonati président il fait tout course contre la montre pour mun a joxe date bi donc fii ak mardi ou mercredi balaa jeudi prochain Macky Sall dina joxe date bi en attendant nee na day def benn consultation même dialogue boobu noonu gars yi ma doon wax noonu gars yi foog ni mooy dialogue toog comme dialogue Khalifa Sall non defuñu comme dialogue Khalifa Sall dialogue Khalifa Sall mooy mu toog comme dem palais toog fa di teg ak dil ak Macky Sall ak criminels yi non du dialogue boobu noonu ku yaakaar ne moom mooy boobu non lii concertation la rek du bii mooy dialogue dealer yi kii dialogue la mi ngi nii Khalifa Sall di signé bëñ moom ak kii gis nga Idrissa Seck a ngi nee tamit di ñax-ñaxi baara doole ngi nii dëmm yi bii Sonko nekkul yii pour bu leen foog ni ay dialogue yii la dialogue dëmm yii Macky Sall di wax ak Khalifa muy ñaaka ñett mel ni dëmm mi ngi nii xool leen ma ngay reeb ay ñax-ñaxi gëmul dara fii la ko waa ji toroxal mu sàcc 1 milliard 800 waa ji toroxal ko génne ko baal ko dugalaat ko ci kii paa bi xool ko ba ñu dëmm lañ yor ay ba ñu dëmm dëgg lañ yor xool ko ma ngay reebay ngax-ngaxi ñii ku leen topp nga seytaane mi ngi nii de moo xoolal Macky te Macky reetaanewul noonu sax xool ko reetaanu vrai juda lañ gis ngeen ni ña ngi nii ñii ñooy dealer yi xool leen dëmm beneen bi ci ginnaaw xool leen dëmm bi ngeen dëmm bi nu muy reetaanee ñii ay lekkkatu nit lañ seen bëñ yi ci biti lañu nekk ñii ay lekkatu milliards ñii ñoo lekk lu ñu war a fajoo hôpitaux yi ñii ñoo lekk alalu baykat ya ñii ñoo lekk ñaqu baykat yi ñii ñoo lekk ñaqu pêcheurs yi ñii ñoo warax gaalu pêcheurs yi ñii ñoo lekk prisonniers ya lépp ñii la ñii xool leen dëmm yi xool leen dëmm bi donc lii moo tax c'est normal gars yi bu ñu déggee dialogue ñoom ñëpp tiit parce que ñi ngi nii dëmm yaa ngi nii ci xool leen xoolal borom mbaxana ba dóorkat ba toog muy dox bi waa ëxlu duul diw daw ñi ngi ne la ci ginnaaw xool leen ko sol na ñett mbub bu ngand ñii ñooy waa ëxlu duul diw daw mu ngi ne la ci ginnaaw ñu ngi sol lu rouge yi waa ëxlu duul diw daw mi ngi nee di reetaan déggul sax li ñuy wax nag déggul sax li ñuy wax mais foog mu reetaan waa ëxlu duul diw daw toog muy dox bi ñu ngi ne la ci ginnaaw ñii ñooy waa ëxlu duul diw daw gis ngeen escroc yi xool leen keneen kaa ngi ne la ci ginnaaw gis nga xam ngeen escroc bii ak escroc bu topp ci ginnaawam donc dialogue yi lii moo tax ñii dañoo tàmmal nit yëfu dëmm ba ku dégg dialogue sax tiit yéen a ngi gis gaa ya ñu ngi ne la yaakaar naa ne xàmme gis ngeen leen non gis ngeen dëmm yi waaye kii duul diw daw la kii ci ëxlu duul diw daw gi la bokk mi ngi nii ëxlu duul diw daw la bokk kële ci ginnaaw it ci ëxlu duul diw daw la bokk waa ëxlu duul diw daw dañ lay duul diw la ko dil la daw dañ lay duul diw la ko duul la dil la daw duul diw dóor la daw duul la diw la dóor la daw diw la duul la diw la dóor la daw duul la diw la dóor la daw wala nga ne dil daw dañ lay duul diw la ko ba ngay nes na si ñu dóor yóbbu la nga yor daw fu ne ni keneen ku ñëw dañuy ñëwaat ñii da nga leen di gisaat ñii depuis Senghor la ñi fi taxaw yëpp depuis Senghor la ak Abdou Diouf ñi fi taxaw ñëpp depuis Senghor kii depuis Senghor la kii depuis Senghor la kii depuis Senghor la kee ci ginnaaw depuis Senghor la kële ci ginnaaw depuis Senghor la
waa duul diw dóor daw yëpp yi Senghor la donc ñi ñëpp depuis Senghor lañ donc dil lii la ñu wooyee dialogue lii dil la loolu moo tax sénégalais yi bu ñu déggee comme ñii dañoo def lu ñaaw li fu ñu déggee dialogue rek foog ni bii la ñii gis ngeen ñii bii amul